guddi googi la yëkkatiku islam tàmbali mu mel ne dañoo baaxoo woon di def guddi gu jot muy guddi gàmm ci ndigalul Serigne Cheikh moom Serigne Saliou lanu daan defee guddi gu jot nuy fanaane jàng barsan boobu it bi mu ma koy digal daf ma caa nettaliwaale xissa bu am solo ngir danima Serigne Saliou dafa siyaare ji Serigne Saliou benn bis nee na Serigne bi ne ko yow kat kalaame nañu la fi nee na ma wax ci sama xel ne lu ma def nee na mu ni ma dañu ma wax ni ma seex sa moom day nañu daan gàmmoo ca njaareem lay gàmmoo nee na ma ne alhamdulilah mu wax ma loolu nag doon maa jox ndigalul di jàng barsan bi mu mel ni ñuy gàmmoo foofii ci buntu kër Serigne Saliou ci njiitul Serigne Cheikh moomam damay ubbi jataay bi ci tàmbulee jàng siire yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy barsan ji su ma jàngee ab bunt ñi yëkkati kuréel yëkkati jazbul qulub jàng ci ab bunt beneen kuréelu ñaareel jël mawaahibu naafi' jàng ci ab bunt beneen kuréelu ñetteel jël muqaddamatul amdah jàng ci ab bunt mu mel ni loolu yi mooy ni ñu koy gàmmoo yàlla day dogalit bu ñu demee ba fajar di jot bu barsan bi jeex mawaahib bi day jeex jës bi jeex muqaddamaat bi jeex lenn ci bokki taalibe yi sàkku woon ci man ma def ak leeral ci barsan bi ngir dañ koy jàng ci arab te ñëpp dégguñu ko ñu bëggoon ma leeral ko ci wolof waaye leeral laale it di leen lëkkale mook ñetti xasida yooyu mel ni barsan bu ñuy wax dañuy wax ni histoire la maanaam jox jaar yonent bi lay nettali waaye jës bu ak mawaahibu ak muqaddamaat lu ci ne dafa ñëw di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg nag danañu ko leeral ci kanam buñ ca àggee dinañu leeral solo si mu am ci diine waaye kon ñu tàmbali rek ci leeral barsan di wax ni borom barsan bi moom dafa tàmbali téere bi ci tudd yàlla sàkku barke ci li ko suñu borom jox muy xam-xam ak leneen ñaareele ko sant suñu borom gërëm ko ñetteele julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy leer gi nga xam ni moo fi jiitu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sàkkul ngërëm xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy mbokki boppam sàkkul ko saxaaba yi sàkkul ko mbooleem ku leen topp ci ak njub ila an yarisa allahu al arda wa man alayha waaye noonu it mu sàkku ak njub yàlla gindinu mu sàkku ci suñu borom mu gindinu teg nu ci yoon wu leer wa te musal nu it ci ak réer bu mu defee muqaddimu boobu nag muy laltaay boobu nag ci la tàmbuli barsan bi ci tudd askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ci ñaar fukki maam ak benn ginnaaw bu mu tuddee waaye juram Abdullah astafurlah tàmbalee ko ci Abdullah mi way juram tudd ci ñaar fukki maam ak benn ànd ak nag leeralaale ñenn ci tur yi nga xam ni dañ leen di wooyee lu dul seen tur dëgg lu mel ni Abdul Muttalib leeral na ci biir ni Shaybatul Hamdi moo doon aw turam Hashim mu leeral ci biir ni Hamru la tudd Abdu Manaaf mu leeral ne Al Mughira la tudd Xusay mu leeral ni Mujammi la tudd Kilaab mu leeral ni Hakim la tudd Fihr mu ni mooy Qurayshin moom la ñuy askane giiri Qurayshin yi buñ ne Qurayshin mooy Fihr buñ ne Fihr it mooy ki ñuy wax Qurayshin tañ di ci askane rek képp ku ci askanoon bu mu noppee nag dafa wax ni ñu jaar ci tur yi mu ni Muhammad ibnu Abdillah ibni Abdil Muttalib ibni Hashim ibni Abdi Manaf ibni Qusay ibni Kilab ibni Murra ibni Kaab ibni Luay ibni Ghalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinana ibni Khuzayma ibni Mudrika ibni Ilyas ibni Mudar ibni Nizar ibni Maad ibni Adnan
foofu nag la leerale ni lii nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu ko jële waaye nag jàllale ko sax ba ci Ibrahima jëlewuñu ko ci yonente bi am na nag ñu koy nettali di tudd moom bi ba ak ci Ibrahim waaye mu wax ni loolu solowuñu ko jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye teew nettalikat yi siira yëpp nag dëppoo nañu ci ni Adnaan ci soti Ismaila la bokk dal di indi bayit wi nga xam ni Busayri moo ko wax ci Hamsiyam ba ni nasabun tahsabul ula bi xulaahu qalladatha nujumahal jawsa mu ne aw askan la bu taaru woo xam de ne ko takkaayoo dañoo mel ni biddiwu jawsa moo leen ràng ay biddiwam muy askan wu tedd woo xam ni yàlla def ko laabal ci kàccoorub jaahil yi ni woykat bi waxee ni xafidal ilahu karamatan li muhammadin abaahu l amjada sawnan lismihi taraku sifaha falam yusibhum aaruhu min aadamin ila abihi wa ummihi min aadamin wa ila abihi wa ummihi mu ni sunu woykat bi dafa wax ne sunu borom wattul na yonente bi aw askanam ay baayam da leen wattu ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam baayam yu tedd yooyu def leen wattu ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi lépp luy ak kàccoor gàcce kàccoor mosu leen dal tàmbulee ci aadama ba ci baayam ak ndeyam li ñu foofu mooy amul benn bàyyi ci bàyyi yonente bi yooyu ñu tudd koo xam ni kenn ci ñoom mas naa jaar ci dikke àdduna nudul noona ku ci ne rek ci sëy bu leer ci nga jaar ba dikk ci àdduna ngir yàlla di ko waajale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax nag ni suñ boroom moo tànn Amina az-Zuhriya muy way juru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy ndeyam mu ni diirub li mu koy ëmb daana dégg ay kàddu yu koy xamal ni ko leeri yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mii moo ko yanu moom borom barsan mu tudd it ci waajtaayu yonente bi waajtaayu nubuwag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni suuf si dafa naat ginnaaw bu mu bekkooree naataanga ju mag feeñ na daal di xamle it ni bokk na ci li doon tegtali ni yonente bi a ngi waaj ñëw ay dabba sax ay mala sax tudd nañu ni jëmb ji ñu ëmb mooy ngëj mi def naka noonu tudd na ci waajtaay gi yàlla waajal yu ñëw yonente bi xiram yi doon daanu ak ay kàddu yu ñu dégg ñuy wax ci jaww ji di wax jege jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu way juróom wu jigéen gént gis ku koy wax ni ko moom mi moo ëmb ngeen ji mbindeef na ko tudde Muhammad bu juddoo nee na bi ëmb bi demee ba am ñaari weer lépp noonu la ko borom barsan waxe ëmb bi mu demee ba am ñaari weer la way juram dem Madina di siyaare ji ay mbokkam ay nijaayam ci Bani Adi am fa lu aw weer woo xam dafa tawat ginnaaw bi mu faatu foofee kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñàkk way juram wu góor te booba gëneegul àdduna ndax bi mu amee ci biirub ndeyam ñaari weer ci la bàyyam jógoon dem di ziyaare ji ay nijaayam ca Madina ñu leen tudde Bani Adi foofee mu am fa weer woo xam dafa tawat dal di fay faatu mu ni nag bi amee juróom-ñeenti weer ci la ko way juram woowu yi jur mu doon ak leer guy ler-leri ci loolu yi ci la bu seeri wax ni wa muhayya ka shamsi minka mudiun asfarat anhu laylatun garraau laylatul mawlidi alladi kaana liddiini sururun bi yawmihi wasdihaau mu ni kanam la goo xam ni dafa leer bu mel ni ab jant kanam googi guddi gi nu ko wuññal mooy guddi gu tedd guddi gu leer muy guddi gu juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam di guddi goo xam ni mbégtam diine la taarub diine la mawlidun minhu kaana minhu fi taali'il kufri wa baalun alayhim wa baaw mu ni judd la goo xam ni bas la ci ak kéefër tiis la ci ak kéefër yawma naalat bi wad'ihi ibnatu wahbin
min faxaarin ma lam tanalhu nisaau bis la boo xam ni Aminatu bintu Wahbin ne ci ndam loo xam ne jigéen mosu ko am wa atat qawmaha bi afdala mimma xamalat qablu Maryamu al-adraau mu ni andil na aw nitam ku gën fuuf ka Maryam ëmboon ay jamono muy Isa ibn Maryam wa tawaalat bushra al-hawaatifi an qad wulida al-Mustafa wa huqqa al-hanaau mu ni boobee la hawaatif yi haatif bu ñu ko waxee mooy baat booy dégg te gisoo jëmm ja tegaloo di wane ne jur nañu ki ñu tànn kon ndokkeel ko yay na mu ni sallallahu alayhi wa sallam bi muy wàcc ci jamono dafa teg ñaari loxoom ci suuf yëkkati ba bi mu jëm asamaan mu ni nag yëkkati googu dafay junju kaw ak darajaam di junju yëkkati ko daraja gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boobee mu juddoo nag la way juram wu jigéen dem ca maamam Abdul Muttalib leeral ko ko jamono bi mu ko koy wax booba ma nga ca Kaaba ga di wër moom Abdul Muttalib booba ma nga ca Kaaba ga di wër mu leeral ko ko ni ko am nañu gan mu daal di gaaw ñëw am na ànd ak mbégte lool daal di koy jël dugg ak moom ca Kaaba ga ñaanal ko fa yàlla sant yàlla ci xéewal ko gi mu ko defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juddu set wecc judduwaale ak nandal judduwaale ñu dagg lañu war a dagg ci jumbox ba mu doon ko teey xet mu mel ni dañ ko diw tusngal ko ci kàttanug yàlla wax nañu nag maamam moo ko nandal ginnaaw juróom-ñaari fan waaye ñin def ko judduwaale maamam teral ko ngénte dal di ginnaaw bu juróom-ñaari fan yi matee mu ngénte ko joxe ci aw ñam tudde ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tudd ci ay xarbaax ni ci juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay xarbaax feeñ na ci ak i kaawteef ndax asamaan dañ ko gën a dolli ak wattu ci bépp seytaane bu daan dem dafa déglu ay xabaar ci malaayka yi dañu laa dàkku sànni la ay jum ba kenn mënu faa taxaw déglu benn xibaar noonu ay biddiw yu leer yooroo ci asamaan si ba xuru Makka ak tund yépp dafa maasi leer nañ ñi guddi googu noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gënee àdduna ak leer ànd ak moom goo xam ni ba ci taaxi Xaysar ya ca Rom sax ñi nekk Makka dañ ko dund seen guddi googu ci la palais Kisra ba nekk Madain màbb te Kisra buñ daan wax anu Sarwaan moo ko yëkkati woon màbbu ba fukki balcon ak ñeent daanu ja nee na guddi googu ba ci lalu buur boobu ñuy wax Kisra sax dafa damm ngir tiit mu ko jot guddi googu ci leen mboolem safara wu ñu daan jaamu giim ca Mamalik guddi googu ci la Buhayratu Saawa Niis mi ngi nekkoon ci diggante Hamadan ak Qum fendi wow comme mu mel ni ndox mu su faa nekk guddi googu ci la xuru Samawa wow xur wu ñuy wax Samawa bëbbee jekki-jekki rek ndox ball fa te mi ngi nekkoon di am manding di tunga boo xam ni kenn mosu faa xam am ndox lu jiitu loolu juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gënoo àdduna ci biir Makka wóote nañu nag ci atum juddu gi wóote nañu ci weer wi wóote nañu ci bés bi waaye li gën a lëng ci wax ya mooy fajarug altine la gane àdduna di fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awwal muy lii nu dëppoo ci di ko gàmm mu ñëw ci nàmpug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mun yonente bi way juram muy Amina moo ko jëkk nàmpal ay fan ginnaaw bi ku ñu wax Suwayba al aslamiya nàmpal ko ay fan te Suwayba moomu nag mas naa nàmpal baayam bu ndaw bi ñuy wax Hamza yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu di jokk bokk googu dox digganteem ak soxna suuf si nga xam nàmpal na ko ay fan di ko jokk di ko yónnee ay koddaay ginnaaw ñaar ñooñu nag ci la ko Halima as-Saadiya doog a nàmpal te Halima dafa ñëw ci dëkk bi kenn nangu ko jox sa doom
ngir ne ak faqir la kii ku ko jox si doom it du regg waaye ba muy jëlee yonente bi te fekk yonente bi it ñu doon moytu ni kii ab jirim la boo xam ne ku ko jël ku lay fay waaye ndekete loolu xekk ma suñu borom foofu lay jaare kee dañ koy moytu ngir ni kii ku jeex kii taragg daal ku ko jox sa doom namp ba du sotti du rekk moo tax ñu di ko moytu bàyyi ko fa mu wër gisul ku ko jox ku ko nàmpaloo nàmpalkat yi bu ñëwee bu ñu naan bàyyi ñu leen ab jërëm la ñu ne woo kooku duñ ci dugg ndax ku lay fay boo ko nàmpale ndekete booba xekk ma suñu borom mooy boole ñaar ñu beddi bi ko Xalima jëlee suñu borom defal ko naataange ginnaaw bu mu nekkee ci bekkoor mu nekk fa ab diir bi mu demee ba màgg ba dëgër ci la xew-xew bii amee woon muy xaru dënnub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xaru dënnub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ni yonente bi màggu gaaw daan màgg ndax li gone di màgg ci weer moom ci bis la koy màgg bi mu tollee ci ñetti weer ci la jóg taxaw ci ay tànkam bi mu demee ba am juróomi weer tàmbalee mën a dox bi mu amee juróom-ñeenti weer lu tàmbalee wax loolu yi moom la Barsan nett li ci histoire yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak gaaw a doxam ak gaaw ak teel waxam li ma waxoon léegi mooy xew-xewu xoota xalu dënn bi foofu la ko ñaari malaayika fekk xar dënn bi génne ci aw lumbu deret daldi koy delloo mu mel na meloon waaye loolu yi nag bi mu nekkee ca bitti di fo moo ki xale di si xale yi daw ñëw ni seen waajur woowu muy Xalima suñ mbokkum Xuraysi yu mëlekat am nañu ko rey mu daal di daw mook borom këram ñëw di seet si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bi ñu ñëwee ñu gis mu taq ripp suuf ñu laaj ko lu mu doon mun dafa am ñaar ñu ñëw kenn ki ni ka ci des ndax kii la mu ne ko waaw ñu tëral ma xar sama dënn bi am lu ñu ci génnee daal koy defaraat waaye ñu daal di tiit ne lii boo demee ay rab bi koy feeñu la kon nañ gaaw delloo ko bala mu koo feeñoo fii loolu moo sabab ñu gaaw delloo ko te doyee lu ñu ca wax nañu ne Xalima moom muy ziyaare si na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ni Barsan moo ko nettali seet si na yonente bi ci jamonoy Xadija am na beneen yoon bu moo ko seet see ca Xunaynin yonente bi tàllalal ko laltaayam lambaay ba mu lambaayoon la ko tàllalal mu toog ci terale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba am ñeenti weer ci la way juram wu jigéen ànd ak moom dem Madina waaye bi muy dellu si ci la faatu ci biir bu ñuy wax al abwa wala ci biir bu ñuy wax Shi'bul Hujuun noonu ki ko daan yar ñu di ko wax Ummu Ayman al Habashiya muy jigéen joo xam jigéenu éthiopien la moo ko daal di jëlee foofee te fekk moo ko daan yoral way juram bu jigéen boobu daal di koy jël indi ko ci maamu Abdul Muttalib maamam taf ko ci boppam am ci moom yërmande lool wax sax ne sama doom jii de mbir a ngi ci moom waaye noonu yonente bi mu wax ni mësta jàmbat ci ak ndawam ab xiif mbaa aw mar maamam jooju di Abdul Muttalib ci juróom-ñetti atam ci la wàccub liggéey ci la faatu bàyyam bu ndaw ba ñuy wax Abu Talib yar ko bi mu ko yaree bi mu tollee ci fukki at ak ñaar ci la jëkk ànd ak moom Abu Talib dem Saam bu ñu ko waxee mooy fii Syrie nekk Palestine ak Liban yëpp ci la ñu ànd dem tukki Saam benn labbe bu ñuy wax Bahira ñi naan Buhayra ndax na ni ñu ko def taxqiq nañ Bahira la moo gis ko xam ko ci mandarga yi nubuwa yim gis ci moom ngir gis na garab yi di ko sujootal ak doj yi ak tampon nubuwa bi nekk ci diggante ñaari ndoddam ak mu daal di jox baayam boobu ndigal ni ko nu mu gën a gaaw na nga ko delloo ndax tiit naa ni yahood yi buñ ko xamee day kañaan mën na leen joo ci ñu rey ko noonu la jógee Saam daal di dellu weesuwul barab ba ñuy wax Busra bi mu demee ba am ñaar fukki at ak juróom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la delluwaat Saam yoroon alali Xadija di ci commerce Xadija doon benn commerçante bu mag bu nekkoon foofu ci Makka
waxambaane yi daan ñëw mu di leen jox alal ñuy dem saam di commerce buñ ñëwee ak nag la ñuy am ci bénéfice ba moo xam ak pay la wala pourcentage la ñuy jël yonente bi bokk ci ñooñu ñëw mu jox ko alal mu dem saam boole kook ngóoram suñuy wax Maysara noonu la àndeek moom di ko liggéeyal di taxaw ci ay mbiram ba ñu demee ñu wàcc ci ron genn garab ci jaamukaayu labbi bu ñuy wax Nastura labbi boobu yi daal koy xam ci mandarga yam gis muy mandarga yi nubuwa muy gis na garab gi jëng jëm ci moom bi Maysara mu ñëwee nag ci Xadija muy sangam boobu leeral ko li mu gis muy bénéfice yu mag yoo xam ne wuuti nag la ñu daan am ci la ko soxna si sàkkoo ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama bëgg nga denc ma waaye yonente bi nangul ko kon loolu noonu la ko Barsan tënkee moom itam yonente bi mu demee ba am fanweeri at ak juróom ci la Kaaba gi xar ci sababu wal mu fa amoon wal mu am mu metti Xuraysin biñ demee bay tabaxaat Kaaba gi nag dem ba war a teg Hajarul Aswad ci place ba ñu ko war a teg ñu juyoo ca kenn ku ne jàpp ni loolu teranga la joo xam ne ku ñu ko bàyyee da nga dem ak teranga ji ba faaw ñu wóote ca ba dañoo mujj ni léegi ku jëkk jaar ci buntu baabu Bani Shayba bi dugg si fi rek nanu àtte lu mu wax jàpp ci ñëpp ñu dëppoo ci loolu waaye yàlla ci dogalam mu dogal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jëkk jaar ci buntu boobu dugg si ñu ne kii mooy Muhammad mooy as-Sadiq mooy al-Amin ab àtteem de noonu ca la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àtte bu jub boobee te mooy jox leen am mbalaan fab kenn ku ne jàpp ci cat mu fab doj bi teg ko ci kaw mbalaan bi ñu leen yëkkati leen ñu yëkkati ba ñu agsi fañ ko war a teg mu yëkkati ko ci loxol boppam sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci béréb bi mu nekk bu mu demee ba am ñeent fukki at ci ab dundam ci la ko wax yu gi dikkal ca xaaru Xiraa ñi ko jëkk gëm ci góor ñi mooy Abubakar gone gi ko jëkk gëm mooy Aliyu jigéen ji ko jëkk gëm mooy Xadija ña ñuy yërif wala surga yi ka ko ci jëkk gëm mooy Zayd ibn Haarisa jaam yi ñu yëlifoon ka ko jëkk jëm mooy ka ci jëkk gëm mooy Bilal ibn Rabah ginnaaw bi la Usmaan bin Affan jëbbulu ak Saad ak Saïd ak Talha ak Ibnu Awf ak Safiya jamono boobu ñu daan jaamu di ko nëbbu ba suñ borom digal ko mu leeral woote bi mu daal di koy xaañ nag jaar ca digg ba waaye bi mu ko xaañee jaar ci digg bi nag musiba mi daal dina tar ci seen kaw ba tax na mënuñoo ñàkk gàddaay ci la diggale mbooloom jullit ñu gàddaay dem Éthiopie loolu ci atum juróom lay toll ci bi nubuwoo gi ñëwee atum juróom ci bi nubuwoo gi feeñe Abu Talib yéer ko jamono boobu ci lañu farataal ci moom muy taxaw lenn ci waxtu yi ñu farataal ñaari rakka ci suba gi ñaari rakka ci ngoon gi ginnaaw bi nag lañ folli ñeenti rakka yooyu ci follee ko julli juróom ci weeru sawaal ci atum fukk ci nubuwa gi ci la Abu Talib faatu bañ ca tegee ñetti at Xadija topp faatu musiba mi tarloo ci jullit yi ak coono yi daan sonal lit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jaaxlee mu jógee fa dem Taif waaye foofa it nañu ko gàttandoo daal baaxul ndax dañ ko boole ak xale ak jigéen ña ak ña seeni xel manqué ñu di ko sànni ay xeer moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu ci jamono yooyu ci la yàlla tànn xaritam boobu rañaane ko rañaan gi nekkoon ci jëmmi ja ak ruuga yóbbu ko al masjidul aqsa mu jóge fa dem al masjidul haram masjidul aqsa jóge ci masjidul haram dem al masjidul aqsa ñu yéegi ko ci juróom-ñaareelu asamaan mu gis aadama ci asamaan su jëkk si asamaanu si ñaareel si ci la gisa Isa ak Yaxya asamaanu si ñetteel si ci la gisa Yuusuf asamaanu ñeenteel bi ci la gisa Idris
asamaanu juróomeel bi ci la gisee Haaruna juróom benneel bi mu fekk fa Muusa juróom ñaareel bi ci la fekk Ibrahim yéeg ba ca fa ñuy wax Sidratul Muntaha bu ñu ko wax pee la boo xam ni lu jógee ci suuf foofu la yem la jógee ca kaw di jëm si suuf foofu la yem foofu la ñuy jëlee woon ci suuf bu demee foofu la koy joxee mu jàll ka jógee woon ci kaw it bu agsee foofu fi la joxee ndigal yi mu jàll si ci suuf noonu la Sidratul Muntaha demee ci li ko lenn ci borom xam-xam yu leer la waaye ñu farataat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci aw xeetam juróom fukki julli moom lañ delloo ba ci juróom détails yi am na ci téere sira yi waaye barsal moom nii da gàttale lenn ci ansaar yi seenu ngëm noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbulee di gaaral boppam ci jamono yi aj gaaral giir gu ñëw mu ne la ndax doo toog ma waxtaan ak ñoom bi ñenn ci waa Madina ñëwee nag mu waxtaan ak ñoom ñu ni déngaa kii kat mooy ki nu yahood yi doon tëkkoo nañ gaaw jiitu leen ci nañ gaaw gëm ko nañ gaaw topp ko bala ñu ci jiitu moo tax juróom benn nit ñu bokk ci lansaar yi booba la ñu gëm ci déwén sa fukki nit ak ñaar jógee fa ñëw dolli ko ci jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam atum ñetteel mi mbooloo mi gën a dolliku ba àgg na ci juróom-ñaar fukk ak juróom bi matee juróom-ñaar fukk ak juróom nag ci la yonent bi jëlee fukki nit ak ñaar ci kilifa yi dëkk ba kenn ku ci ne mu def ko kilifa ci mbooloo mu topp ci ginnaawam ñu jaayanteeg moom daal di dellu islam daal di tàmbalee feeñ nag ca Madina loolu moo sabab ñu gàddaay dem Madina noonu bi islam amee teraanga ca Madina moo sabab ñenn nat ci jullit yi ñoom daal di teel a gàddaay dem Madina ñu gàddaay dem Madina Quraysh ragal ni yonent bi dañ leen toppi moo tax ñu complot bëgg ko rey waaye yàlla musal ko ci ñoom wattu ko digal ko mu gàddaay Abu Bakar radiallahu anhu mooy ki am tawfiix yi war a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàddaayam boobu noonu la yonent bi ak Abu Bakar demee jëm fa ñuy wax ci xunt mu ñuy wax waaru sawr am nañ fa ñetti fan jógee fa daal di jàll Suraaxa moo leen doon jéem a dogale waaye yonente bi ñaan ko yàlla ba suuf si jël tànki fas wi ba mu ñaan yonente bi ni ko bu ma muccee dinaa la bàyyi sama yoon dootu nekkati ci yow noonu la yonente bi jaare ci béréb bu ñuy wax Xudayd fekk fa Umu Maabat mu jaar ci xayma Umu Maabat bu dee bëgg a jënd ndawal mbaa soow waaye fekku fa dara lu dul benn gàtt boo xam ni làpp woos gu ëpp moo ko tax a des gannaaw mu sàkku ndigal ci borom muy soxna soosi muy Maabat ni ko ndax mën naa ko rat mu ne ko lii bu ci dara nekkoon ci soow ñu rattal ko suñu bopp mu ngi noonu rattal waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko laalee mu daal di joox akum soow ci barkeb ci kattanu yàlla ak barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di jox leen ñun ñëpp ñu naan mu doog a naan yonent bi mi ngi àgg Madina ci bisu altine di fukki fan ak ñaar ci rabiul awwal daal di fay ci béréb bu ñuy wax Quba la wàcc daal di sos jàkka jooji muy jàkka Quba la fa jëkk taxawal am na fa ñaar fukki fan ak ñaar fukki guddi ak ñaar door a jógee Quba nag jëm Madina ci yoon wi julli ko ajjuma fekk ko fi mu julli ko moom ñu àndoon ci ay jullit noonu mooy kon julli googu yi ñu julli ci diggante Quba ak Madina mooy ajjuma ji ñu jëkk julli ci dina yonent bi war daal di jëm Madina ba mu demee ba jub ko ay jabar yu bokk ci benn jaar génn di tëgg di wax ni nahnu jawaarin min banin najjaari ya habaza muhammadun min jaari ya habaza muhammadun min jaari loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax na fukki at ci Madina fukki at yooyu at mu ci ne ak xew-xew dafa am noonu la ko borom barsan ji tënke at mi mu jëkk mi ci la yonent bi tabax jàkk ja defar ci këram ci at mu jëkk moom yi ci lañ faratal jihaad ci at moom yi yonent bi yónni na ci ay kuréel ngir ñu xeexi
buñ ne sariya mooy mbooloo mu yonte bi yebal te demut buñ ne xaswa mooy mbooloo moo xam ni yonte bi da leen arme boo xam ne yonte bi daf ca ànd bi ñuy dem kon def na lu mat ñaar fukki xaswa ak juróom saraya yi mat na ñeent fukk ak nangam yonte bi foofu da doon yebale ay saraya ñuy dem te mooy mbooloo muy xare ji ci biir weeru koor ci la yebal Hamza mu doon dogale ji ab jëggub Xuraysin boo xam ni ñu ngi jóge woon Saam wala ñu jógee Màkka jëm Saam mu boole ko ak fanweer ci nit ci muhaajiroon yi loolu ci weeru koor la ci at mu jëkk mi Sawaal ci at mu jëkk moom muy atum gàddaay gi ci la yonte bi yebal Ubaydatu bnul Xaaris boole ko juróom benn fukki nit ñuy dem ca Bani Rabiix Batnu Rabiix ak mu yebal Saad ibn Abi Waqaas ca Xirraan mu boole kook ñaar fukki nit ñuy dogale ji ba tey jëggub Xuraysin foofu ci weer woowu ci la xaswatul Abwaa amee Abwaa nag ab dëkk la bu nekk ci diggante Makka ak Madina ci at moom yi muy at mu njëkk ba tey ci lañ tàmbulee noddal julli yi juróom ci at moom yi ci lañ defe jullik teew muy ñeenti rakka te bu jëkk ñaari rakka la ci at moom yi ci la Abdullahi ibnu Salaam jébbulo bokkoon ci boroom xam-xam yahudi at moom yi ci la ñi ca faatu ci ñi toppoon yonente bi Usmaan ibnu Maz'un ci la faatu te muy mbokkam moom nàmpaaleeloon ñu denc ko ci Baqiya ci at moom ci la As'ad ibnu Zarara gaa faatu ci Bani Najjar la bokk ci at moomu ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallama jullee ku ñuy wax Barra gannaaw bu mu faatoo ba mu mat weer mu jullee ko julleeg néew ci at moomu ci la yonente bi boole diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi kenn ku ci ne mu boole ko kenn ne ko na doon sa mbokk nu ngeen bokk lépp atum ñaareel mi ci lañ soppi xibla mu jóge ci wàllu baytul maqdis gañ daal jublu jëm ca Kaaba ga gannaaw bu ñu jullee fukki weer ak juróom benn di jëm ca baytul maqdis la yàlla wëlbati xibla jullit yi mu jëm ci Kaaba gi ci at moom yi muy atum ñaareel moom yi ci lañ farataal koor ci lañ farataal asaka ci la xare Badar bu mag bi am ci lañ asakaal muurum koor ci la yonente bi jullee ñaari julli iid muy korite ak tabaski ñaari ko yu mag mel ni mu yéene ci boppam mu ci des mu yéene ko aw xeetam ci at moom yi muy atum ñaareel mi ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaxasoo ak soxnaam su suñuy wax Aïcha fekk ñu dañ ko may muy gën a ko tuuti ci atum ñaareel moom ci gàddaay gi ci la tàbbee ci néegam ci at moom yi ci la Ruqayya doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu at moom yi ci la xaswatu Buwaat am ak Zil Ushayra ak Bani Qaynuqa ak xaswatu Sawiq ci at moom yi ci lañ may soxna Fatima ci lañ ko may Sayyidina Ali radiyallahu anhu lépp ay xew-xew la yu am ci atum ñaareel mi atum ñetteel mi ci gàddaay gi at moom ci la Hasan ibnu Ali juddu at moom ci la xaswatu Uhud amee xaswatu Hamraul Asad ci la amee xaswatul Ghatafan ci la amee أعوذ بالله من الشيطان الرجيم kon ci atum ñetteel mi ci lañ nekkoon ma wax ni at moom yi ci la Hasan ibnu Ali juddu ci la xaswatu Uhud amee ci la Hamraul Asad amee Ghatafaan ci lañ araamal sàngara
ci la yonente bi dencee soxnaam suñu wax Xafsa ak Zeynab bintu Xusayma al-Hilaliya ci la may Usmaan Ummu Kalsoom ginnaaw bu Ruqayya faatu atum ñeenteel mi ci at moomu ci la xaswatu Bani Nadir amee ak Zaatu Riqa ci la amee xaswatu Badr al uxra ci la amee al axira ci la amee ci la Zeynab al-Hilaliya soxna si yonente bi suusu faatu ci at moomu ci la yonente bi denc Ummu Salama at moomu ci la ayatu tayammum wàcce ak jamit ñaari yahudi yi njaaloo woon ci lañ wàññee julli tukki at moomu ci la Xuseynu ibnu Ali yi juddu kon mel na ni Xasan mi ngi judd ci atum ñetteel mi waaye ci atum ñeenteel mi ci la Xuseynu juddu atum juróomeel mi ci la xaswat dawmul jandal am xaswatu Muraysi al Xandaq Bani Qurayza ci at moom mi ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallama denc Zeynab bintu Jahs ak Juwayriya bintul Xaaris ak ku ñu wax Rayxaana at moom ci la ayatul xijaab wàcce ak yeneen xew-xew atum juróom benneel bi ci la xaswatu Bani Lihyaan amee ci la al xaswatul Gaaba amee xaswatul Xudaybiya ci la amee ci la jullit yi nekke woon junni ak ñeenti téeméer jaayante ak yonente bi ca ron garab ga bayaatul ridwaan atum juróom-ñaareel mi ci la xaswatu Xaybar amee ci la Xaalid ibnu Walid jablu Usmaan ibnu Talha ci la jablu ak Amr ibnu al-Aas ak Abu Hurayra ak Imraan ibnu Husayn ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam denc Maymuna bintul Xaaris ak Safiya bintu Xuyay ak Ummu Habiba bintu Abi Sufyaan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم at moom ci la ko Baxlaam bi ñu wax dul dikkale ci la ci jot ak Maariyatul Xibtiya at moom ci la yónnee ci buur yi ci la jëlee tampon lettre yi muy bind ci lañu araamal mbaami kër yi ci la xumratul qadaa amee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booba mi ngi ànd ak ñaari junniy nit jële ci Madina juróom benn fukki gileem loj leen sax ci màkk ñetti fan dal di dellu atum juróom-ñetteel mi ci la fatxu Makka amee xaswatu Xunayn ak Taif ci la yonente bi jële wute ab mimbar di ci xutba te bu lu jiit loolu mi ngi daan xutba rek ci wetu ak tàndarma ci jàkk ji bañ liggéeyal ko mimbar boobu ci at moomu ci la Sawda may bisam Aïcha ci la Ibrahima ibnu Nabi juddoo at moomu ci la doom ji ñuy wax Zeynab faatu ak yeneen xew-xew atum juróom-ñeenteel mi at moomu ci la Aboubacar aj ànd ak nit ñi ànd ak ñetti téeméeri nit waaye ak juróom ak lu mat ñaar fukki giléem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la digale Aliyun mu jàng suratu Baraa ci jamonoy aj ak it digal ko it ne ko na déclaré ni bu kenn raflee ci diwal Kaaba gi ginnaaw si tayit ginnaaw at mii it bu fi benn yéefar aj seeti ci at moomu ci la xaswat Tabuk amee ci lañ màbbu masjidu Diraar ci la délégation yi fàq di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam toftaloo ci la Najaasi yi faatoo yonent bi jullee ko ci la doomam ju ñuy wax Ummu Kalsum faatoo atum fukkeel mi ci la xaajatul wadaa amee yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge Madina bisu alxames ci weeru Zul Qiada ànd ak ñeent fukki junni nit mbaa juróom-ñaar fukk mbaa sax téeméeri junni ay nettali yu wuute la mu taxaw Arafaat ci bisu aljumaa ci bis boobu ci la aaya bi wàcce al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan yonente bi ajut yenn aj gudul googu waaye jëkk nubuwa gi ajoon na ay xaj waaye aj gi mu aj ci islam daal mooy xaj googi képp la ma sa aj ci islam jëkk nubuwa gi nag ajoon na
ginnaaw bu mu gàddaay it umra na ñeenti umratul qada ak benn umra goo xam ne mi ngi ko armale ci Ji'irraana ak umra goo xam ne moo ko ajam googu ñu ànd ak umratul Hudaybiya ci at moomu ci la Jarir al-Bajali yi jëblu ci la doom ji ñuy wax Ibrahima faatu ci Minan wala jëkk faatu Ibrahima ñetti fan ci la saar wi wàcc muy iza jaa nasrullah bi yonent bi dellu Madina nag ci la desitu sil xijja ak muharram ak safar bisu àllarba ji mujj ci weeru safar si ñu di ko wax fii àllarbay kare ci la ko tawat ji daaneel alayhi salaatu wasalaam muy aw métit sibru ak bopp bu metti dikkal ko mu junj gu leer ci xilaaf ak Abubakar radiallahu anhu ngir dafa digle ñu jiite julli noonu Abubakar kon jiite na leen fukki julli ak ñeent soxna yi it digal yonent bi mujj ni ko seetal ni ko mën ngaa toog ni ko Aïcha ñu di la fa ragale ngir mel na ne foofu la gënoon a taamu mu tàgg bi ni ko Aïcha bisu altine ñu ngi faatu it bisu altine bi bis bi dellusee une semaine la fa am bi bis bi dellusee mu faatu ci yor altine comme waxtu wam dugg si woon Madina bi muy gàddaay waxtu woowu ci la wujji boroom sallallahu alayhi wa sallam muy bisu altine di fukki fan ak ñaar ci weer rabiul awal di atum fukk ak benn ci gàddaay gi ñu denc ko bisu àllarba mu mel ni diir tawat ji mi ngi toll ci fukki fan ak ñett mu am ci ay at juróom benn fukk ak ñett ña ko doon waajal mooy Aliyu ibnu Abi Talib ak al-Fadl ak ibnu Abbas ak Usama ibnu Zayd ndox mi Usaama moo leen doon jot ndox mi Shaqran ak al-Abbas taxaw ñu sànge ko ñetti mbalaan yu weex moo xam ni mbubb amu ca tubay bokku ca kaala bokku ca ñu jullee ko kenn par kenn ku ñëw rek jullee daal dem sa yoon ñu denc ko ci béréb bi ñu ko daan lalal jëkk ginnaaw buñ gasee bàmmeel bi it dañ koo lalal benn mbalaan bu xonq bu mu daan yor bu mu daan muuroo di ko sàngoo moom moo digle woon ni nañ ko laltaayal denca teg ko ci kawam denc ko noonu lañ teg ci kaw juróom-ñaari birig sallallahu alayhi wa sallam loolu kon moom la Barsa net li ci jaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu noppee nag mu andi jikko yonente bi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gënoon a mat ci nit ñi ci bind ak ci jikko ndax jëmmu ju set wecc mat sëkk ak melo yu kawe ndax dafa doon ko digg doomu ab taxawaay gàttul guddul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xeesul ñuul dafa nekkoon ku xeesaay bu jaxatoo ak bu xonqaay yonente bi ku yaatu woon ay bët la yonente bi dafa meloon ni ku tusngalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku gudd ay mbari bët la yonente bi ñaari yiin yu sew la yor yonente bi dafa amoon lu mel ni sàkkal yàlla ba ñuy dafa sote yonente bi ku yaatu woon gémmiñ la rafet la ko yonente bi dafa yaatu ab jë doon ku rattax ay lex yonente bi boo bakkan bi dafa mel ni lu mel ni ay mandarga moo ci nekk yonente bi doon ku rafet sukk bakkan doon ku munnóoral bakkan yonente bi ku soreel diggante ñaari mbagg yonente bi ku tàlli tenq la yonente bi ku rëy ay ab yax rëy ay yax karadis bu ñu ko waxee mooy bopp bi yax yi yonente bi ku néew ndawaluk testan la yàpp testan yonente bi ku fatt ab sikkim la doonoon ku rëy bopp yonente bi kawar gi dafa ñëw ba toll ci catul nopp bi fii nga xam ne fi dañuy takk ab jaaro foofu la kawar gi agsi woon yonente bi diggante ñaari ndoddam xaatamu lu boo di ca nekk yonente bi ak leer moo ko matal sëkk yonente bi aw ñaqam day mel ni wursu loolu yonente bi aw ñaqam mu gën a teey misk yonente bi buy dox bu dëgër lay dox bu mel ni dafay wàcc ci aw tund yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma sànni saafaante nit day saafaanteeg loxoom jox ko itte ju mat sëkk yonente bi ku mas a saafanteel xet gu neex ki mu daan xeeñ sa bis bépp xet googu dal foo jaar mu xeeñ nit ñi yonente bi sa masaan yëkkati loxoom teg ko ci bopp xale dees na ko xàmmee ci biir xale yi
yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ka ko doon melal dafa wax ni musuma gis jëkk ma koy gis musuma gis ginnaaw bu ma ko gisee ku mel ni moom yonente bi jikko yi mu jikkoo woon dafa nekkoon ku bari kersa nekkoon ku toroxlu yonente bi ba ci dalli boppam moo ko daan daax yonente bi di daan ñawal boppam boobu di ko dab daax yonente bi moo daan rattal boppam ab gàtt yonente bi da daan dox ànd ak ay waa këram ci liggéey yi ñuy liggéey yonente bi dañ koy fekk muy bale dañ ko fekk mu jàppale ñuy dëgg ndawal dañ ko fekk muy dëbb yonente bi lu ne rek di ko daan def di ko ànd ak njabootu boppam googu muy jigéen ñi boppam yonente bi di ko bëggoon way ñàkk yi la fuqaraa yi ak masaakin yi di toog ak ñoom yonente bi ñooñu ku ci masaan tawat dalay seeti yonente bi ku ci masaan wopp mu seeti la ku ci masaan faatu mu topp la yonente bi du xeeb mukk ak faqiir yonente bi ngant lu nit am daf ko koy nangul yonente bi mës sa jaakaarlu nit mukk wax ko lu ko naqari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day dox ànd ak jigéen ji ñàkk di ànd ak jaam te du ragal ab buur yonente bi saa bu mere yàlla ko merloo yonente bi saa bu gërëmee rek lu yàlla gërëm moo tax muy gërëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas na ànd ak àndoom da leen di jiital topp seen ginnaaw di wax ni bàyyi leen sama ginnaaw ak malaayika yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana war gileem daana war fas di war baxla di war mbaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana takk diiram ngirub xiif ay doj la ci daan takk ngirub xiif te fekk ne booba jox nañ ko sax cay bi maa nga sey suuf yépp jox nañ ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doj yi sàkku nañu ci moom mu soppi leen or mu gàntal yonente bi ku néewoon ay neen la kum masaan dajeel moo day jëkka nuyu yonente bi daan guddal ak julleem di gàttal xutba yi ajuma yi yonente bi ni mu fonkee faqiir gi noonu la fonkee borom teraanga yi da leen di teral jox leen seen wàccuwaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day kaf waaye biir kaf gi du ci wax loolu dëgg bu yàlla gërëm foofu yi la siira Barsan jeexee li des ca téere ba nag ak ñaan la ak toroxlu ak sàkku ndimbalul yàlla kon ci dërsi bii di ñëw incha allah danañ ci leeral sëriñ bi ak yonente bi sëriñ bi ak jës bu mawaay bu muxaddimaat ak ni mu lëkkaloo ak Barsan bi ñu doon jàng di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu